ma ne leen affaire bi fab tekki. takk ak tekki moo yor dernier combat bi. ñu ne ma lan mooy loolu ma ne leen jamono biñ toll nii Liss Ndiago Ada Fass da koy bërale mbopat daan ko te le combat bi du ma 2 minutes. wala nga xamante la yem. te si bëri lay jeexee te kenn du ci kaaw sa morom. tey waxoon nañ ne deret dina bëri Liss Ndiago yi moo téye victoire bi kii moo téye victoire bi ma ne leen man saltigi Waly Diouf depuis Modou Lo man maa leen di wax ne combat bi nii lay demee. man maa ñëwaat yéen yëpp randu leen ngeen abal ma Liss Ndiago Ada Fass da koy daan jéggi ko dem yoonam. noonu la ko defee de. noonu la ko Balla Gaye di defee si tey encore. sëñ bi. donc sëñ bi tey dama bëgg nga wax ma. Siteu combat Siteu Balla Gaye. combat Siteu Balla Gaye de kan mooy daan suba incha allah. déggoo li ma la wax de. yaakaar naa si laa ko mujjee wax te combat bi jot na ba pare. jour ba Modou Lo duggee Pikine. ma ne leen Ama Baldé bi ngeen jàpp ne moom mooy jël moom mooy daan Modou Lo Ama Baldé Modou Lo dina ko daan duggaat biir Pikine daan Boy Niang mu jóge foofu ñëwaat si Siteu maag Siteu suñ dëkk yi dañuy seen lante. ma ne leen dina daan Siteu guddi Modou mooy jël victoire bi te bu soobee suñ borom kenn rek laa seen koo xamante dina jël roi des arènes ñaari yoon ñu ne ma kan la ma ne leen Balla Gaye. mais Balla ak Siteu du combat. combat bi gën a soof si combat ren bi combat boobu la buy gën a gaaw tamit combat boobu la. ni ma ko waxee si aada rek noonu lay amaate si Balla bu neexee yàlla. jàpp nga ni kon Balla Gaye ak yow suba heure bi man ak yow dinañ ko waxaat Balla Gaye moo am ndam si kaw Siteu. d'accord. képp koo xamante ne nag mënoo fas tekki. bu yeboo nga noppaleku si combat boobu xamal loo cay wax. combat boobu fas takk tekki moo ko yor ci instant yi takk tekki Balla Gaye si boppam na ma féeteel sow. na féete sow. ndax Siteu jël na penku bi ba pare. mais Balla na ma gardeel cumbukaayam yi ba mu baax. garde ci naka. cumbukaayam yi na ma ko gardeel laa wax la Yékini perte woon si moom loolu la ay waa Balla Gaye ñoo xamante ne Siteu rek la ñuy bëggee. Siteu rek la ñuy topp ñu ngi si biir cumbukaayu Balla Gaye yi nga xamante ne dernier cumbukaayam Balla da koo bëgg a jël si Siteu da koo bëgg a jël si Balla te bu boobaa Balla day daanu mais jamono biñ toll nii cumbukaay boobu réer na ba pare Balla mënatu ko Siteu mënatu koo gis si Balla day daan Siteu bu soobee suñ borom suba. loolu man sant gi Waly Diouf loolu laa la wax. bu subaa ñu door a yaatal foofu laa mën a yem. danañ ci dellu si waat incha allahu rabbi. bu neexee yàlla. jërëjëf saltige Waly Diouf nekk fa nga xamante ni moom moo di ca boor yi dëkk yooyee donc mi ngi noonu jaajëfal ko bu baax a baax a baax donc gars yi wéy leen ànd ak ñun ba tey ñu waxtaanee li nga xamante ni donc mi ngi noonu dañu waxtaanee li nga xamante ni si bokk na ci làmb gis ngeen saltige moom nee na Siteu Balla Gaye daf koy daan te nee na Balla Gaye na fonk li nga xamante ni moom moo di cumbukaayam ndaxte li nga xamante ni moom moo di ñuy bëgg Siteu ñu ngi ci cumbukaayu Balla Gaye 2 donc loolu waa kër Balla Gaye dinañ ko dégg incha allah donc ñu ngi lay déglu bu baax a baax ñoom xëy na dinañ jëfee jooju yee leen digal nga xamante ni si wax na ko moom saltige Waly Diouf allo sëñ bi. ça va bien yaa ngi ci jàmm bu baax. noo tudd ak foo ñuy woowee. ah Mame Gor Ndiaye dafa mel ni woowoon nga ma de. yokkal baat bi tuuti nga wàññi rajo bi allo. donc mi ngi noonu Mame Gor Ndiaye da ngay wàññi fi nga xamante ni moom ngay saanee sa télé bi donc da nga koy wàññi bu baax ñu mën a